Magie moo leen di may kooru biddéew. Maas moo doon dalal waa bureau ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma. Magie maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melukaan bu rafet ci anam wu sell ànd ak cafka épice bu neex. Magie moo fi dax woo. Magie maa mën ak a baax ci yaram. te ni mu dooree noonu la neexee. jërëjëf yaay. loolu du dara waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg. ak Magie jigéen bu ne bidéo la. Mais, inspecteur, xanaa tey job yoo. Ouais, c'est sama day off là. moo tax nga tëdd nii di profiter quoi. Je ne relax total. Yeah, ok. Mais yow dafa am foo bëgg dem xanaa. waaw damay génne vite fait dafa am lu muy lijjanti. En fait côté yi amul barbershop dama bëgg watu. Si wetu terminus bi rek. tout près fii. shop bu duw mooy foofu. Ok, merci. Si kanam ah. Allez boy. Ok. À tout à l'heure. À tout à l'heure. waaw Kaw ça va sa compte bi nekk Luxembourg waaw sa compte non compte am na benn mu dugg benn kii benn affaire bi jiitu foofu waaw. ak gars bi naa la war incha allah. Mon frère Youssou. Ça c'est Massamba. Bon, elle vient de me confirmer. Birma bi jàll na. Ah mais c'est super c'est vraiment super et léegi nag man maa ci des mais dès demain dinaa jënd billet pour dem Paris pour 2 jours. Ok. xam naa après dinaa remonter Dubaï. D'accord. pour 3-4 jours. ma régler les détails yëpp pour mu lépp nickel. mais au Sénégal après yow. Mon frère yow da nga am flair. ba da nga am gis-gis. mais li mooy carax. En tout cas franchement je te remercie. yow aw ma sa fay. parce que business bi mën nga ko gis te doon ko wax. mais tu es mon frère tu es mon ami bu ma gis mu baax ci yow ma koy jox. c'est sama waa ji. ñoom Youssou borom Paris. non borom Europe. borom fépp laa wax sax. jëppee borom. kon yow ñëw nga ah jóge nga Paris cuubu VIP yi ñëw na ça tombe bien nag teraanga ga nga ma waxoon damaa pare pour tefante ak ñoom surtout maa umpaañu dan bi nag ndax umpaañu dan bi daf maa teg bët considéré wu ma bugguma mais laaj ma nu ma nar a def ak ñoom jënd sama suukar su bari di leen suukar ba famille ba yëpp jabet ah danga maa conseillé naa sëy de nga ni ma naa sëy te sëy bi daw ma ci saala yaay coppati gerte day sax mondial baa coro tey bari damay defante ji xëppante asib jërëjëf Ndeye Diagne merci beaucoup yaa ma Ndeye Diagne koy xëppante. umpaañu dan bi yow daal nii rek. yow sa sëy danga koy étaler rek ñépp ciy jot. yow lii lan la nit day suturaal boppam. yaay ñii faaw ma war leen may kan umpaañu dan bi daf maa teg bët te dañuy sëy boo bëggee mu dëgg gore yi ci la bokk njëkkee yi ci la dangay teral ba teral muusee jëkkër doo wan ndey mbi ji muy sa jëkkër. boo gérewul sa jëkkër di nga gérer ay mbokk. yow ñii teralu sama jëkkër ji teralu wax ji lenn daal laa lay yëgal bàyyi sa sëy bi ngay étaler ñépp ci ciy jot sëy nag ñaar la neex la ak naqadi ñi am lu neex ñu ngi koy muñ ñu am lu naqadi ñu ngi koy muñ yow nag sa bos bi weer nga ko ñépp a si jot nit day suturaal boppam. yaa ngi toog. ah wàcc nga. wàcc naa namoon naa la de. maa la raw. ah kaay toog. jàmm ak salaam kaay toog fii. merci. xanaa dangaa sonn. trop jaay trop. lu yëg sa saak bi.
waxtaanu jàmm rek la nag. acca kon bismillah. waaw démb bu ma demee fee ci bureau dan ba ñuy waxtaan maak moom ba ci biir wax muy wax di wax ba si yàgg rek dem si say mbir di wax sa mënug togg sa jekkaay ak sa forme ba sax tudd na ko waaye man nag li ma pir ci sama nopp daa mel ni dalaa bëgg jabar. jabar waaw sama dégg-dégg loolu la ma may de. ñaareel. waaw. dan. waaw lu ne ci dan. yaay génnal ci loolu. man dama cee def nekk lenn man duma ci lenn kacc ak macca waaw. man ay affaire ñaareel moom dara laa ci waxut de. nga ni. ba pare jabaram jooju dama koo ñemewul nag yow gis nga femme bi. yow du tax ñemewoo du sa yoon si jabaram ci dan mi nga xam ne dafa baax yaru rafet galant mën jigéen lool. baax na. loolu rek la kii du wax dara noonu la. yaay loo xool. lu sa yoon julli nga. yaay yow ma léegi fii ma jàpp sa kanam nga assisté ma julli c'est parce que tu me sérieux. yaa ngi may tooñaat te bëggoo ku la toog te duma sa mor. baax Adja nag photo bii moom dama ne dama koy def bii def ko bu mag def ko ci sama salon bii ci laa koy def. seddal ñëw na. bonsoir. maanaam. waaw Thiam. maman. Thiam Thiam na ngeen def. wàcc nga. ça va alhamdulilah. Thiam. Massa Coono. ça va. ça va indi saak. indi saak bi Massa Coono xam naa war ngaa sonn. indi ma teel indi saak. non baal ma baal damay demandé sama tàng bi maa la koy teel indi mbaa sonnoo rek. déedéet sonn ma parce que journée tey longul. déedéet sonn ma. long et dur. indi caab bi. oui. bàyyi yow tamit Massa Coono. Massa Coono toog a noppalu tuuti. d'accord à tout à l'heure. ak sa fii Thiam wàcc nga ci naka journée bi. sant bu wér. alhamdulilah. Thiam naka koor bi. ñu ngi ci de. yàlla baax na. mère man de doom mi naa ci faama mi. faama gàttandoom bii. lekka wat de lii de lañ santaane ci sëy. lii lañ santaane ci sëy. jëkkër sang la danga koy jaamu. lii de lu bees la. waaw kon encouragé ko ci rek nag ndax lii moo normal de. bu ko defee moo war bu ko deful moo war bu ma ci sax dus. mais xoolal ndox mi. am naa nal ba. faama dangaa fàtte ne ci koor lañ ne. dafa xët ci yow rek sànq avant ngay ñëw xam nga lu mu def pousse montre bi pour waxtu bi jot balaa ngay ñëw ndax bëgg la rek ndeysaan. non mais. dafa xër. mon frère. waaw. yaa ngi toog. oui gis nga mais xam naa toogaay moom yàqu na presque. waaw maa ngi jëm tamit. ma jëm. parce que nee naa il faut ma jënd billet dès demain. pour dem Paris pour 2 jours ak mondial Dubaï pour nekk ci yow xam nga bagage yi. effectivement. moo tax toogaay amu ko il faut mu daw nii gaañ. non mais xanaa balaa ngay dem kay. nii xaaral ma dogoo pare. maa ko leb. sama ko fay. xam li ma la wax. taay bu mu mel loolu gaañ fa mu dem nekk ci yow. yow xaaral ndogu bi. leeru biddew ko toog doo gën Sénégal nee ko 5 jours lu mu toog dama jencal mu ñëw tardé ko. te sama ko fay. defal ko fa yow amul jàmm gaañ. yaa efficace de. cum lu ma xoolal. danañ déggoo. lii sax fii laa koy sol. dem na léegi. day ñëwaat. non ñëwaatul de. dafa dem. si dem na dafa dem voyage. waxu la kañ lay ñëw. non peut-être dans 5 jours.
nag tuuti doog a sangu. ah oui. waaw. waaw mère tey jaaxle woo ah man da xam kër dañ gis nga fi ma génn tey. non man kay dama ne la. kontaan am na loo xamante ni ne moom. musuma la ko wax. sa foor ci sa sëy mooy sañse. waaw loolu moom wax dëgg yàlla moom nañ waxante dëgg. dëggante yàlla njaay rek nañ waxante dëggante yàlla njaay rek sañse moom. moom parce que dafa bari jigéen ñu nekk ci seen biir néegu sëy dañu bàyyeeku. c'est vrai. bu ñu soloo rek seen jëkkër da leen naan foo jëm. foo jëm parce que tàmmuñu ko parce que tàmmuñu ko bàyyeeku. loolu de neex na ma te góor guy apprécier jabaram it dafa baax. non mère man je dis am na ñoo xam ne moom. seen jabar day sañse te duñ ko gis lii de bëgg naa ci. yow li may def nii yëpp pour yow la yaa ma ko nangu. waaw waykat ba juumut de. jëkkër day sagal jabar. dalay sagal jabar it day sagal jëkkër. gis leen ma ci nag ba ngeen dugg seen néeg nag lu leen neex def. ñaari waykat yu bokk la keneen ki ne jëkkër dalay sagal sa waay ki ne la am la sax. ndeysaan. waaw yow nag dag maa sagal. yaa ngi ci de. sagal say waay moo tax ma bëgg a sagal say mbokk. yaa ngi ci moo tax ma bëggoon nga jox ma 500.000. mu jënd leen suukar koor dama leen a bëgg a teral def lu benn jéeg deful teral leen ba teral muusee ma jox leen jën ñu ni leen dem leen fooy ak jën yi suukar leen ba nu jabeet. mère dégg nga faama. li gàccee na dëgg rek. dan na ni rek. mère waxoon naa la ko damaa xam sama jabar. tegati na ma gàcce de lii. ba mu xàccee laa xam ne day duma. waaye nga bàyyi ba dugg sa nekk. c'était pas le moment. non mère amul problème. lii ak ki nga xam ne jëkkëram dafa wàcc mu jox ko facture. ñoo yem. déggoon naa ko sama yaay doon ko wax ndeysaan. ñoo yem de. nee na da koo jox facture courant ba waaja na daal la xam. salaamaaleykum mu ne ko facture waa ngi nii waaja na daal la xam. non même bu seerul sax loolu day yóbbu fitu góor. ceeb bi jeex na du moment bi ceeb bi jeex na. waaw du moment bi. diwlin ji jeex na. daa am na foo koy waxee da nga koy wax 4 jours avant sama yaay loolu la daan. man de xaw ma lu tax ma ubbi école bi jàng. amul benn problème ñaata nga soxla pour suukaru koor. su la neexee balaa may sangu ma jox la. bu la neexee buñ ndogoo ba pare ma jox. gàcceel na ma amul benn problème. bu la na dem nga sang nga jox ma. non amul benn problème. yaa ko fi bàyyi. yàlla kooku la Cheikh li mu la wax def nga ko lépp c'est réglé ok merci. allo Doudou xoolal lépp nga viré sama compte directement viré lépp sama compte directement et vite fait c'est bon ok. allo Pape léegi nga xam nga mooy def lépp loo xamante ni def na ci compte bi bloqué ma compte boobu carrément teg ko carrément rayé ko carrément c'est bon ok merci. Maggi moo leen doon may kooru Vidéo.